بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم بوكي ني بوكال صوب سينا الحسن سلام. وقتان بي لنج بغ نين ديلو كو باخ كي داف وقتان بي نينكو سيرن محمد مبوج دي وون طالب سينا الحسن سلام دي وون كو خامت بو نيو لاجون كانغا خام سي طالب سينا الحسن سلام تي لوما ام يقين موم مي دانا كو جوخون mom moy def waxtan bi serigne mbodj di won ko xam da bayiwon leppam jox ko serigne bi amutu ben yité yitém yépp serigne assane salam lako joxone ba sayyidna assane salam dem ba xam ko ni yow sama domi xol nga kok moy def waxtan bi mom nak genn aduna mom serigne mbodj mi 2007 ñu sax ko kep de cadeau nga ñaanal ko sun mom dool yëmbe ci kawam dool likoy xewal wala ko sey genn ko bolé sayyidna al hasan salam li nak waxtan la bo xamné première partie la inshallah dañu duggal ñaarël partie bi waxtan nak ci bir waxtan bi ki def presentation bi ñu ko serigne mbay sek momi di won dom ci serigne bi jotaay ba nak serigne modou mbar mar fekke won nako dekk mboro mom itam di won ko joxoso serigne bi ci waye serigne goro kan mi nga xam da ngeen deg ci témoignage yi ñu ne masna jotaay ak sayyidna hasan salam xamal leen serigne goro kan mi ci walu yalla ci la bok momi genn aduna ñu ko denc mboro dan wax ne serigne goro kan ku bëgg gis nit aljana bo xam faato gut nako xol kon ñoñu fekk won nañ jotaay bi ak ñeneen waye bu ngeen diglo di ngi ko deg waxtan bi tam ñong ko amalo won fele ca mboro kon ñu andando tewlu ko ñun ñep seen mbokk adam assalam bismillah ma ñew fi mboro and ak sama mbokk may ni yaay sama bay sama lak ay doom ñu waxtan ci ñu ko seen adam assalam ñi fi tewé nak moy alaaji di ko kan xaritu sëriñ assalam bu yàgg a yàggee ak alaaji yaaya gi ñu ni teew moom itam xaritam la woon bu yàgg a yàgg a yàggee ak sëriñ benn xarit bu wax fekkaay fay ñu ni teew ak ku ñu wax Modou Mar ak sëriñ Moustapha Fall ak Ibrahima Thiam ak sëriñ Cheikh Ndoye Serigne Cheikh Cité Souane moom it mi ngi nii teew ak Serigne Kay ak Alhaji Modou Mar xarit Serigne Assane Salam di doomam mi ngi nii teew ñoom ñooy teere mbir mi di waxtaane nag mooy Momadou Mbodj di doom ci Serigne di talibé ñoo koy waxtaane fii ci Touba Mboro. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله الذي صلى الله كل شيء لعظمته والحمد لله الذي صلى كل شيء بعزته الحمد لله الذي خلق كل شيء بملكه والحمد لله الذي أستصرم كل شيء بقدرته. قال سيد العارف الولي العارف الدراية والذلي حسن السلام رضي الله عنه وعن به آمن بجاه سيد المرسلين وسيد الخلق أجمعين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. مبكي نعمل من نيل جنان زيارة may sàkku it ngeen nangul ma sama jaar kon di ñaan ci yàlla jataay tey bii mun suñu jataay yokk àddina ak alaaxira suñu jataay bii yàlla nekk jataayu yàlla y tese te yàlla moomu moo fi nekkoon te waxtaan ci wàllu wali yi jafe na jafewul wali yu yàlla moo def ci ñoom leer def ci ñoom mbaax ñi ñëw ci àddina ngir rek xettali xeet Seydina Mouhamed ñoom ñëpp nag Serigne Assane Salam daan na wax ni ñoom ñëpp benn lañ ku ci mer sa morom mer ku ci bég sa morom bég koo ci teral teral nga ñëpp koo ci xatal xatal nga ñëpp
ñu bokk yam ci ni ñom ñooñu kenn mënu leen xajjelo kenn mënu leen parparlo seigne assane da na wax ni parparlo ni ngeen ko moytu ndax parparlo baax ndax parparlo ci diine xajul ci diine neena ci politique rek la nek loolu tax diine kenn du ko parparlo fekke yalla rek mo leen ciel nga am ben nit yalla wala nga jokk ci ben tarixa kum mana don wali liñu bëgg moy rek ñepp ño bokk jëm ci yalla ñepp ño bokk di jaamu yalla ni ñepp niñ leen boole yamale ko ci dem nga japp ni fi mbaxu yalla fi nek nga jema jeexat fa yalla ba am fa lo fa jariño bo demé jariño ko su kër ci ñuy waxtane nak ñu señ Hassan salam dafa nek suñu xol yalla boole mu ñog mom mu nek suñu sëriñ nek suñu bay nek suñu lepp yalla nek kuñu gënal suñu ndey gënal ñu suñu bay ndax fi mu ñi fété fi mu ñi jariñé ndey ak bay jariñu ko ku ñong ki sédel yalla diko sédel képp ku ñuy déglu ndax kumu mëna doon yalla ñu ko gënal te seigne assalam salam yalla rek lañ koy xool ndax ma nga baye ko ci yalla yalla kay yabal muy wax ci yalla ngir nit ñi nekk ci jamm nekk ci ñub ci xet sayyidina muhammad kon nak loolu lañ ko topé melokanu yalla dama wax sank ni soko bëgge xam wala nga bëgg ko gis nañ la ki waliyu la wala ni xolal waliyu ndax melokan ak xam yalla waliyu rek ño xam ci yalla dal ak kuñ ko xam waliyu yoy nak so bëgge gis melokan yoy wala nga xam ko da nga gis waliyu na muy jëfé seigne assane salam ku ñewonte won ak njabot la ku ñewonte won xéetu sayyidina muhammad la xaméwul mourid xaméwul layem xaméwul tiñan xaméwul khadija ñepp mi ngi leen di xolé wax daani yalla gi nit ñi nekk ben nekk top sayyidina muhammad nekk ci mbax ku mu mëna doon ci tariixa bu mu mëna doon bu fa démé dañ leen xamal ni na ngeen goor goor lu ci sëriñ bi ngeen japp ndax bépp wali wala bépp tariixa bu nga xam ni woote na ci réew mi leeru yàlla rek la yor te leer googu di xëcc nit ñi jëm ci kooka kooka la mu bëgg di woote dafa bëgg nit ñi jaamu yàlla rek jaamu yàlla googu nag saa yu ñëwee ci tariixa bu mu mën a doon dana la lii di Serigne Touba déglu na ko wala lii nga jàpp ci Serigne Touba di bu ko bàyyi wala lii nga jàpp ci Alhaji Malick di bu ko bàyyi wala lii di nga jàpp ci Allah maam li maamu laay bu ko bàyyi ba kenn ko ci nekk ba nga boo ñu bu ñëwee ci sa tariixa da ngay jàpp nit ci la bokk waaw ndax nit ku nekk fa nga bokk wala nga am ci cër boo fa demee daa fa jëfinukaay gu nga xam ni ku la gis jàpp ni sax yaa nga fa wala ca nga bokk fekk na kenn ku yàlla gi xam li yàlla bëgg te mu nekk ca te bëgg di ko digle ca loolu rek la nekkoon ba jóg loolu di la ñu loolu bokk na ci li ñu xam ci moom ku doon jaamu yàlla la ku nangu woon jaamu yàlla la ku daan digle nit ñi jaamu yàlla topp diine lépp lu alxuraan tëral ci wàllu sharia nee na baax na topp le waaye lépp lu nga xam ni sharia tere na ko suñu asal bëggul loolu ndax daan la wax ne xam-xam nettali xam-xam la dëppoog alxuraan la mu indi dara gënu ko ca ndax nit ñi waxtaan ak ñoom seet lu tolloog seeni noppa nga wax ka dana ca baax ndax
ñu bi daan la wax ni ilmul xuyubi kaane ilmullahi lil mustafa hu min xiyaarillahi. Waaw, xam-xamu biir, xam-xamu baatin nee na yaa yonent bi rek la ko yàlla jagleel. Waaw, moom la ko jagleel ci xam-xam, ku ko mën a xamit ca moom nga ko jëli. Waaw, ba tax na ñoom ña nga xam ni ñoo ngay wax ci xam-xam, di wax ci wàllu biir, ci wàllu baatin, moo ñoom ñoo la digal ni la sooy wax ak nit ñi seetal la tolloog seen i nopp. Waaye nag ndax mën nañoo xam kenn ku si nekk la tolloog sa nopp ci wàllu xam-xam. Waaw, kon nag ñoo ngi ñaan ci sëriñ bi li ñuy wax, te ku ne mën a déglu li ñuy wax, lañ cay wax, yàlla na dëppoo nit ña la ñu tolloog seen i nopp ñu mën ko déglu ba mën ko jëriñ. Te it liñ ciy wax nii jubluwuñ ci lu dul fàttali waxu nit yàlla, fàttali mbaaxu nit yàlla, fàttali nit ñi ci li ñu xamoon ci wali yi bii ñuy wax Serigne Hassane Salaam, ba nit ñi nga xam ne ñoo ay soppeem mën ca jëriñu. Bu ko defee Serigne Hassane Salaam wax ci moom kéemaan gu rëy la, ndax kuy wax ni yàllaa may wax, yàllaa may déy, kooku nit ñi soxla nañu sa kàddu, kooku nit ñi soxla nañu say wax. Daan na way naan jàngoo baasin te raw fóor yi, nee na ku dul deyaale bur yàlla sa may yëg. Nee na jàngoo baasin te raw fóor yi, nee na ku deyaalewul bur yàlla sa may yëg. Sëñ Hassane nag dafa ñëw ay yooni yooni jamono, jamono bu ci nekk wax na ko mu tombeel, wax na ko mu tollool, wax na ko mu bokkal liggéey ci jamono booba. Sëñ Hassane Salaam di tàmbalee ci yont yàlla Moussa alayhi salaatu wa salaam. Moussa bokk na ci yonent yi nga xam ni ñoo moo doon ñoo daan diglu waxu yàlla, daan wax ni Moussa kallamallah. Moussa moo xam da doon sàmm, moo xam dafa nekkoon ci àll bi, waaye ci tooru Sinaay wax nañu Moussa nekk fa seen fa benn ceeñeer buy tàkk. Amu ni xaaral ma dem wut fa xalu safara bu ma jaaroo, wala ma dem jaar fa, maanaam saraa. Nee na ba may egsee ba ci xuntuma, alxuraan di wax naan yaa Moussa faxna aleyka innaka bil waadi muqaddasi towa. Moussa si mil say dàll yaa ngi jub ci jëm ci xur wu sell. Sëñ Hassane Salaam nee na booba maa ngi ci biir xur wa, nee na sama mbagg mi nekk fëgg garabu fëgg, sama mbaggam càmmoy mi nekk saytoon. La mu fa nekkee woon nag ak seede ba mu doon seede ak yàlla bu muy wax ak Moussa, kooku moom yàlla moom Sëñ Hassane ak yàlla ñoo ko xam. Waaye bokk na ci daal loola ca jamono yontu yàlla Moussa, Sëñ Hassane seede na lii ci yàlla bu muy wax ak Moussa. Yontu yàlla Issa Sëñ Hassane nee na ñëw naa bokk ca liggéeyam, bokkoon ca njabootu yont yàlla Issa ca taalibe ya. Waaw, ñi ànd ak Issa di liggéey nee na bokkoon naa ca ñoom. Waaw, yont yàlla Issa wax nañ ci moom lu bare, ñi ne ñu dañ koo rey, ñi ne ñu dafa yëg dem asamaan, ñi ne ñu dañ koo faat, ñi ne ñu dañ koo daaj. Sëñ Hassane Salaam nee na ñaare am na ci wax yu nga xam ni dañ koy dëppaleeg alquran, ndax alquran dafa ni Issa wa ma xatalo wa ma sanago ba aaya ba jeex. Issa daajuñu ko, reyuñu ko, alquran wax loolu yàlla ko wax. Sëñ Hassane ni Issa dafa yéeg dem asamaan,
ndax jamono bi nga xam ne labb yi ñoo ngi ànd ak moom mooy xawaar yi yooyu nee na ñu lal pexe ngir fas yéene koo faat. Kuy ndéy nag yàlla la gën a xam secret wala moo la gën a xam ndéy. Ah, gannaaw yoon ci yàlla Issa nag nitam la, mu ne ko sa mbokk yi dañoo ngi lay waajal. Yàlla yëkkati yoon ci yàlla Issa, waaye ba mu koy daati yëkkati dafa jël xarkanamu yoon ci yàlla Issa. Sëñ Assane Salaam may nekk ci li de, mais dafa jël xarkanamu Issa jox ma man sëñ Assane Salaam. Nee na booba man Jean la tudd. Loolu bu jamono yoon ci yàlla Issa may liggéey ànd ak yoon ci yàlla Issa di liggéey, nee na booba Jean la tudd. Nee na ñu jël sama xar kanam jox yoon ci yàlla Issa, jël Issa kanamam jox ma. Issa yëg dem asamaan ba kuréel gi nga xam ne dañoo ñëwoon ngir jàpp yoon ci yàlla Issa, ñu ñëw jàpp ma gannaaw maa yore xar kanamu Issa, ñu jàpp ma. Bañ ma jàppee man la ñu daaj. Sëñ Assane daan toog ba yàgg naan daaj yaa ngi nii. Waaw, man la ñu daaj, man la ñu sarab. Issa kenn daaju ko, kenn rey ko. La ca xew lépp bañ ko dencee, nit yàlla ak ni yàlla moom soreewuñu. Lu ko neex ci jaamam def ko. Sëñ bi génnaat foofu nekkaat ci beneen liggéey. Sëñ Assane Salaam nee na nekk naa Égypte, nee na boobu jigéen laa woon. Booba nee na dama doon def restaurant. Ma ne ko waa mbaa booba ndax amoon nga fa njaboot, mënu ma déedéet. Dama doon liggéeyal yàlla rek, te njaboot soo ko amee te jubuñu da lay gàllankoor ndax sa ci sa balance lay dem. Ñu dégg ca loola ni képp ko am njaboot war nga ko yar ci diine, fexe yaayam jub, fexe di digal yaayam lu baax ba ëllëg boo ci amee doom, doom jooja neex a jubbanti. Waxu nit yàlla yi da ngay dégg bu ñu waxee benn bunt da nga ci dégg bunt yu bare. Loolu njaboot lu jar a taxawu la ca loola. Ah, mu ni booba jigéen laa woon, Salma laa tudd. Daan toog ba yàgg di la naan la làmbal jaar nopp bi, xam nga jaaree fu mu sakkoon. Daan danaan la xoolal léegi daa sakk, muy boo làmbee mu nekk tut. Mu ni jaare yi foofu foofu laa daan def jaare yi. Beneen bi nee naa mas na nekk France. Nee na booba maa ngi tudd Paul. Nee na maa ngi dëkkoon Bordeaux. Nee na booba maa ngi xees tu nekk tubaab am xaalis lool. Ndeysaan mun ma jamono bi may wax ak yow nii ndax booba indi ma date bi, waaye 92 ci lay wax ak man naan ma fii may wax ak yow ci 92 bii fii ma toll di la wax ni la booba maa ngi woon nekkoon naa France. Jamono booba ak 92 mi ngi nekk 15554. Maanaam ci limu at. Moo ko wax ci lammiñu boppam de 15554 nee na ma jamono bii may wax ak yow ak booba mu ngi toll ci limu atu nasaraan 15554. Ne ne ma ne ko waaw booba ay yan xeet nga fa fekk ay nit lañ mu ni booba woon ay nit. Xeet bi ñuy wax al janiu ma mu wax de laa fa fekk. Dañoo mel na kanaara di lekk ay ñax. Nee nañ booba ñooñu laa fa fekk. Ba loolu weesoo jamono yont yàlla salaam jamonoy Abraha
ya alquran nan alam tara kayfa fala rabbukum bi ashabil fil alquran netina histoire bob ñaari nak alquran ci ñin ñi yalla dimbali ñu don and ku melni seigne assane salam ci walu xeyb dana wax dara alquran dana netti lola waye alquran lamuy netti xew xew ba rek lay upp limuy netti waye sababu nu solo aya ba du ko indi seigne assane nak ñaare day wax ci bir sababu nu solo aya ba pare ne la nak xew xew bi alquran don netti li la won bu ko defé abraha dafa joggé égypte ci yeen jang téré yi ni dal teranga yi wa makk arabi dama len koy xagn wala bok dal dama koy yaqi suma joge ñew égypte defar ko benen kaaba mom loolu la mo doon jël xolam bañuy yendok fanan ba toll nek ci alu makk bi nak di noppul laal def sen tante yi nak tok abo talib moy mamou mohammed rasoulullah hein ni ma abo talib joge makka di weur ay gilema bañuy weur gilema bu mu ñew ba fekk len ñuy tante mu niyo abraha ni ko lay set mu ni ko man de sama gilem lay set mu ko waaw yeen tirangay mak gi nga xamni mom la ñew dika yaq ci mo lo ci wax han ma def ni mom ngay ñew di wax ak man ngay wax gilem mu ko waaw man sama gilem la mo neeg bi nak man mom bo deme da fekk borom bo deme da fekk borom jamono bobu ci waxtu wo da fa am seede ndax alam tara alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil la tax alquran la seigne assane salam ne min zaman wa abraha imam min jundillahi min al malaika neena jamono abraha neena njit la won ci soldaru yalla yi malaika yi neena jamono bu magi jogi masjidil anbiya ay wax fu sore neena ma ngi joge ci la masjidul anbiya jakki yonente yi jiatu cité yi juram ben gox yi gox bu ci nek dafa am jakk ci assane salam neena yak bu ci nek yonenté ya nga fa sabbal sen borom di tuddu sayyidina muhammad di sabbal suñu borom di tuddu ci sayyidina muhammad di julli ci mom salatu gogou bok na ci limu mujj jot ci mom neena bama fa joggé abraha kontiné nara dem makka sama borom bolé mak ak ay malaika néna ñu joggé sidjin dem sidjin jël fa ay plaque tek ci kenn ku ci nekk jël ben khalus safara bañ ko jëlé néna buñu ñëw ba tim mbolo mi abraha andal ak abraha néna kenn ku ci nekk palade ba ñoo ci bindu turam ak xéer wa safara sa néna dañuy jël xéeru safara wi rek wacce ko ci bop waaja rek mu wacce ci dal ci bop bi jaar ci suufu waaja jaar ci dojoru ñey wa rek delu wacc ci bi néna nonu lañu alaké abraha ak mbolom bañu joggé fofu seigne assane néna
masna djogé Sierra Leone dana Sierra Leone la djigion xam nga mom lañuy wax Sierra Leone waye mom Sierra Leone la wax dana Sierra Leone la djogé mom ma ngi yër keul ak der ak yat tuddu Yunus ñew Sénégal ñu naan ma Serigne Aïdara am ñu daan wax sax Yunus Aïdara waye bobu man Yunus la tudd djugé Sierra Leone ñew Sénégal waye Sénégal mom duñu gis nit limu ngab wala limu faral di yaru ñu bolé ko tour wa dakantal wala barna ci ñoo waraw net lén ko tuddé wa ma nga néna ma nekk fi bobu ma ngi tegg mu ngi dëkke fofu teungé takkon fa ben soxna suñu wax Aïda Ba Aïda bo mo dund nak mom ay jamono li ci ëpp solo moy jaar jaar yi rek mu dundé ak mom jamono mu ne ko nak dana dem waye suma démé suma délsé dana délsé waye buma délsé duma mëna nekk sa borom kër ndax boba tout tank lay doon waye sama der bi ak sama bagage yi daal bu bëggoon nga dencé la ko mu ñëwé dana ko jël ci ya sam gën na adina te ngeen ñu dencé ka fo ci jamono muy yoonam wu mujji wi nak tuddu Hassan Salah ci la delsi wat ba mu delsé nak la delu di jëli bagage am yoy amu ñëwé ñoo tok ci yoonu marché ba tassé ayé ba joggé marché bay ñëw mu ñëw mom ne nga ana ki akhna ki ayda ba mu ne ko man ana ki mu ne ko xamoon mu ne ko de mu ne ko man la sa borom kër Serigne Aïda la mu ne ko nañ dem kër ga mu ne ta gëno mako xam demal jittu mom ma ngi ñëw ayda da dem ñëw ci kër ga fekk fa chamin la mu fa fekke chamin mu ne ko ah sama borom kër ga won de ta sa nak ab xalé bu mu waxe na mu waxe won ñëwon de ñëw nak man laaj mo jaar na sama tour ni ma man may sa borom kër ga won légui nak néna ko nañ dem kër ga mënu ma gëno ma xam kër ga ma ngi ñëw wa tamine ni niko ah su ñëwé jaar ci sama tour jaar sama sante dana xam ni mo mu nekk tout tante yi ñëw ba ci buntu kër gi rek dégg tamine li wax mu ne ko xana ki di diiw dem na tamine la xama abib la tout do xama waaw bu jaar ci tour jaar ci sante chamine la daal di daanu xam ma len nak mbir yalla mom ni rek la demé waaw daal di jël bagage am moy yono mujju wi mu tuddé Hassan Salam yono wi nak ci la wax ni bu mu jaaré fa mu jaar ba ñew ci yono mujju wi ci la wax ni yalla denc ko ci ngunu ci ëmb ko ci bidéw waaw ba ci l'assassin mu dog koy wacce ak namu ko wacce nak ci la bëgg jëm ci waaye ba tey des na ndax am na lu mu wacce ci gënaaw si yasan mas na nekk séré la mas na feeñ boog ci séré ndax neena jamono yi ma nekké ci séréer si boobam ndibaan laa tudd waaw waa ndibaan waaye neena boobu ba ma ñëwee neena nekk ma fi lu yàgg rek ma daal di fiy jóge yoon wi it di yoon ak Serigne Touba yi nee na li jiitu Serigne Touba di ñëw ëkk laa nekkoon di xaar yoon wi ëkk laa nekkoon waaw di xaar yoonu mi waaw si Ngaline Fall moom ngay wax wax na ma ci ni ma Serigne Assane Sow yoonu Seydina Limamu Lay bi dana Serigne Assane Sow mas na nekk
jamalay ene naru gannar la won ene dund na fa juroom ñet fukki at bobu sidina limam wotegul nga deg ci ni xama expert lañ koy wax wala kuy set place bi ba xam baxna wala bax way seigne assane salam di ji yonenti wote bu di nek yalla ji melokanam ak jëmmayam ak taxawayam jappana ci lu ci bok ci lamuy taxawé fep fuñu wara wote ak yalla muy yonenti wala lu mu fekkene gañu bax ni ñepp dañ ko nekkon ba joge fi té defalun leen li ñu leen defal ni ñu leen fonk fonk wuñu ko taxawuñu ci matal seen ak seen barke ci ñom dong lay yëm waye du aksi ci ñun ñom ñoo jëfé won li hokuma ay wax ne amal li dunya ka annaka la tamut abadan wa amal li akhiratik ka annaka tamut gadan ndax liñu jëfoon bu fekkonté ne da fay yémon ci ñom kep ba légui duñ taxaw diko waxtane diko sulli ngir nit ñi di xam lañu jëfoon di yoon wuñu talal waxal nit ñi dañ ci wara jaar ngir texé ëlëk kon bu fekké ne sét nañu né ñoñu dañu no liggéey bu reuy nu baña sét kenn fu fess lu dul ñepp bok bëggëndo ñepp bok wormal ñep bok sam ñep nu bok nday bok bay yep li nga xamne mom lañu alquran wax ak li yalla fi wax sallallahu alayhi wasallam al muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum ñi gëm ñep seen dérat ben la ki gëna soufé ci way gëm ñi bu fassante nit wëlëré wëlëré wowe wat na julit ñep ben loxo lañu tim kep ko xamne dal nga ci kaw kenn ci ñom ni set nak mas'uliyya manam responsabilité sunu mag ñu bax ñinga xamne ñom lañu sulli seeni jaloore seen mas'uliyya lu mag ndax dañu ne iza zalla al-alimu zalla bi zillatihi al-alamu ko xamne ben ñuur ci bo def mbolo mu dul jeex top seen djum to lolé jappé ko deug té buñ ko fass yéné bayyi mukk té lolé lépp yow ya koy gaddu sa responsabilité reyna lu mënul.